loi numéro 38 mooy gëmal lu la neex waaye defal li neex nit ñi. loi numéro 34 mooy defal sa bopp buur nit ñi jëflante yow comme buur. gars yi comme ni ñu ko diggee woon tey ñu ñëw ak yéen ci deuxième partie livre bi ñuy wax les 48 lois du pouvoir proverbialité. loi numéro 21 mooy wanal say concurrent yi ñëw la gën a muus. kenn bëggul gis ni ki ngay jëflanteel moo la féete kaw ci wàllu xel waaye muus dëgg mooy nga bàyyi ki ngay jëflanteel mu jàpp ni moo la gën a muus. mu xësee jàpp loolu dootul a boole sax ci ay calculam te dootul am benn ñaaw njortu ci yow wala li ngay waajal ci suuf. nit moo doon ko nga xam ne du nangu kenn gën koo muus. moo waral olof di wax ne xel bu doon jaay lamb parce que kenn ku nekk da ngay jàpp ci sa xel ni yaa gën a muus ñëpp. looloo tax bis boo wanee nit ki ni yaa ko gën a muus day jàpp ni da nga ko humilier te loolu du la ko mus a baal moo xam ak noo ko jëlee woon waaye du ko mus a fàtte. man nga utiliser yëg-yëg boobu nag ci sa njariñ te mooy nga wan leen liñ bëgg a gis kan ñoo la gën a muus. bu laajee dof-dof lu sax def ko ngir génn ci seeni calcul bu boobaa mën nga leen a def loo bëgg te duñ ci bàyyi xel duñ ko mën a moytu parce que duñ ko foog ci yow. benn proverbe chinois day wax ni boo bëggee rëbb sajj da ngay déguisé wu comme mbaam foofu bu ko defee sajj gi day bàyyi nga jige ko parce que du xalaat mukk ni mën nga koo lor. mooy waral saa boo jëlee décision lor ko da koy bett. loi numéro 22 mooy boo nekkee ci faiblesse waneel ak topp ak nangu ba keroog ngay am doole. foofu li mu la bëgg a wax mooy boo nekkee ci moment de faiblesse pour résister wala ngay attaquer déedéet foofu da ngay nangoo toppee loolu dina la may temps nga defaruwaat dajalewaat sa cartel bàyyi ba doole ki ngay jëflanteel wàññeeku nga soog a attaque bu ko may plaisir mu gañe la wala mu faagaagal la. benn borom xam-xam day wax ni ki feebul dëgg mooy ki dul dellu ginnaaw même bu ko dellu ginnaaw arrangé. ci monde pouvoir nag problème yi ci ëpp mooy da ngay nekk ci moment de faiblesse bëgg a topp sa dignité bëgg a defante ku la ëpp doole baa nga bëgg koo topp ci lépp lu muy def te loolu mën naa ñàkk. secret bi mooy da ngay jàpp li ngay jàpp ci sa xel wane ci biti ak jébbalu ak bu bàyyi loolu dina tax ki ngay jëflanteel du dem ak yow ci violence di la forcer li mu bëgg. léeg-léeg bàyyi ko mën naa indi ay résultats yu gën foofu ci xeex di indi boo dajee ku la ëpp doole amul benn chance ngay dugg ci combat bu la leer ni da nga koy perte. boo jébbaloo ba sa adversaire jàpp ni jeexal nga ñimee la nga soog koo faagaagal. loi numéro 23 mooy concentré wul ci say dóor pour nga bañ a perte sa énergie ci ngelaw li. boobu day wax ni concentré sa doole ak sa temps mise ko ci lenn lu la amal njariñ. concentré wul ci li gën a riche te bàyyi desit yi ngay yàq sa temps. intérêt bi nekkul ci mbir mi ngay concentré wu waaye mi ngi ci dooley mbir mi ngay concentré wu. moo tax mu ni la concentré wul ci benn objectif te nga def sa temps yëpp ci réaliser ko. boo bëggee nekkandoo ci mbir yu bëri nag da ngay yàq sa temps te doo ci réaliser benn. loi numéro 24 mooy jéewal loolu toppekat. foofu li mu la bëgg a wax mooy da ngaa war a doon modèle ci ni ngay toppee. topp gi ngay topp say chef déggal leen loolu moo lay may pouvoir ci ñeneen ñi. buñ jëlee misaal ci suñ gouvernement yi da ngay gis ni premier ministre bi mooy jiite gouvernement bi yëpp. li koy may loolu nag mooy déggal gi muy déggal président bi di daw ci ay waawam. mu ni nag amul benn poste boo mënta occupé boo nangoo topp ñi la jiite te déggal leen. mu ni base yi ñuy jëflanteeg chef nag 15 la. bi ci njëkk mooy bul wanewu ci seen kanam. bëri looy wax ci sa bopp ak say réalisation day tax nit ñi di sikk sàkk ci yow. te day yëngal ki ñaan ci xolu ñeneen ñi. deuxième bi mooy dee leen wan gëm sa bopp ak mën a maîtriser mbir yi. bu leen wan nag sa coono ci ni ngay gérer mbir yi. na mel comme si ni lu yomb la ci yow. loolu day tax ñu fonk la jàppale benn héros. troisième bi mooy bu leen di jéem a jay lu bëri. nit naturellement dafa bëgg ku koy jay. maanaam ku koy wax li mu bëgg a dégg ci boppam. waaye ëppal ci day tax ñu jëppile dara ñu xeeb la. comme ni ñu koy waxee markat. quatrième bi mooy defal luy tax ñu bàyyi la xel. foofu li mu lay wax mooy nga équilibré. bul forcer sa bopp ba mu ëpp te fexeel ñu bàyyi la xel. cinquième bi mooy waxal ak nit ñi ci kem seen place ak seen xel. nit ku nekk dafa am noo war a waxee ak moom. boo bëggee yemale ñëpp nag ñi la féete suuf dañuy jàpp ne ak wàcc la. ñi la féete kaw dañuy jàpp ne da nga leen humilier même buñ la ko waxul wala ñu wan la ko. sixième bi mooy fexeel ba mauvaise nouvelle yi du jóge ci yow. bu njëkk buur yi dañ daan rey ku leen jox information bu neexul. septième bi mooy bul jëflanteeg sa chef comme sa morom wala sa xarit. parce que sa chef du bëgg nga topp ko comme xaritam waaye li muy bëgg mooy nga topp ko comme chef. bu fekkee nag moo bëgg di jëflanteeg yow comme xaritam na nga vigilant bu baax. huitième bi mooy bul di diingeet say chef. léeg-léeg nag du mën a ñàkk nga wuute ak moom xalaat. su boobaa na nga ko def ci yar ci sa kéem kartan. neuvième bi mooy bul di sàkku ci say chef lu bëri. bu leen di laaj wala nga leen di liggéey loolu bëri. boo bëggee dara ci ñoom liggéeyal pour mériter loolu. dixième bi mooy bul di reetaanaate. baax na ngay ree ak di reetaan loowaate. waaye bul mës a ree nit ci comportement wala ci ni ko yàlla bindee. rawatina say njiit loolu day mel ni koy gasal boppam bàmmeel. onzième bi mooy bul di xaste. bu fekkee da ngay xas say chef wala say collègue dañu lay jàppal benn haine. loolu day tax kenn dootul bëgg a jëflanteeg yow. douzième bi mooy doonal sa seetu bopp. mën ngaa jëfandikoo xalaatu nit ñi comme seetu. waaye nekkul bis bu nekk la seen xalaat di doon dëgg. moo tax li gën mooy nga nekk ci seetu bopp ci li nga jàpp ci sa xel. treizième bi mooy del contrôler say émotion. da ngaa war a mel ni acteur de théâtre. boo bëggee jooy boo bëggee ree ci heure bi mu la arrangé. nga mën a nëbbu sa mer sa kontaan ba kenn du ko xam. quatorzième bi mooy nekkal ku moderne.
maanaam méngóol ak sa jamono da nga fexe di ànd ak sa jamono di évoluer. 15e bi mooy nekkal source buy kontaan loo nit ñi. naturellement nit ki day daw ki koy sonal wala mu koy gêné. loi numéro 25 mooy changer sa bopp. bul nangu jouer rôle yi la société bi di forcer. créer sa bopp rôle bu bees bu méngoog say bëgg-bëgg buy tax nit ñi bëgg la. fexeel nag ba sa public buñ doyal ci yow. defaral sa apparence ci biir nit ñi. bul bàyyi nit ñi di la créer apparence bi nga war a jàpp ci sa bopp. loi numéro 26 mooy bul taxal sa loxo ci ay jëf yu suufe. fexeel ba nit ñi bu ñu gis ci yow ay njuumte yu bëri ak ay jëf yu ñaaw. mu ni sàkketool ñeneen ñi pour nëbb say jëf yu ñaaw ak say njuumte. nit ñëpp ay juum waaye ñi muus mooy ñi xam ne ñuy nëbbee seeni njuumte. réputation lu ci ëpp day basé wu ci li ngay nëbb paa li ngay wane. kon dëgg nekkul ki def ay njuumte waaye mooy ci xamul ni muy nëbbee ay njuumteem. boo bëggee def ay jëf yu ñaaw bul jël risque defal ko sa bopp wutal nit kooku wér. fexeel ba lépp luy bégloo nit ñi mu jóge ci yow waaye lépp luy déranger nit ñi wutal ku la ko defal. loi numéro 27 mooy exploiter soxla gi nit ñi soxla ngëm pour créer say propre topp. foofu day wax ni nit day am bëgg-bëgg bu rëy ci gëm dara. moo tax da ngaa war a def sa bopp benn symbole d'inspiration. moo tax da nga leen a war a indil benn affaire boo xam ne dañ ciy def seen kéem kattan. andil leen ay xalaat ak ay kàddu yoo xam ne day yëngal seen ay passion. loolu day tax ñu bëgg la day tax ñu gëm la. loi numéro 28 mooy exécuter say projet ak courage bu mat sëkk sans hésiter. foofu day wax ni bul soobu ci benn mbir lu dul da ngaa am lu leer ci résultat yi ñu ci mën a am. hésiter day tax doo mën a joxe ni mu waree. ragal nag da lay mabbu carrément. li gën nag mooy nga soobu ak courage bu mat sëkk. ndax nit ñi dañuy respecté jàmbaar yi ak ñi gëm seen bopp. waaye dañuy xeeb yambari ak ñi feebul. courage da lay yombalal mbir yi ngay wut. bu dee hésiter nag day gën a jafeel mbir yi. nit yàlla dafa def ci moom bu jëflanteeg yow rek mën naa xam sa point faible ci seen première jàkkaarloo. bu ñu gisee ni nag da ngaa doyee dañuy exploiter faille boobu contre yow. courage nag danay may pouvoir day tax nit ñi bàyyi la xel. dinañ dem ba teg la foo xam ne sax yow àggoo fa. parce que dafa bëri ñoo xam ne amuñu njàmbaar gu doy. te nit lu mu amul da koy wëri. loolu nag bu ko gisee ci yow benn kéemtaan lay doon ci moom. boo bëggee def dara nag bu tee jiite ragal mooy yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. ñu ëpp ci nit ñi nag du ñu bëgg di dugg ci ay xëccoo woon ay problème. ñun ñëpp dañuy xalaat def benn affaire boo xam ne bu courageuse lay doon. waaye rarement lañ koy def parce que dañuy xalaat ni muy jur ak ñi ko nit ñi gisee. mën nañ wax ni nag kenn judduwaalewul ak njàmbaar. ku nekk yaa ciy tàggat sa bopp ba keroog nga koy am. saa boo ko amee nag dina changer sa àdduna ba faaw. loi numéro 29 mooy tracer lépp loo bëgg a def ci commencement ba fin. mu ni bul soobu ci benn yoon lu dul da ngaa xam résultat yi la ci mën a fekk. nit ñi ngay jëflanteel du ñu demee ak xel waaye xol la ñuy demee. naka noonu bu ñuy soobu ci dara duñ ko jàngat ni mu waree dañuy làmbatu. làmbatu googu nag du la yóbbu ci lu dul ay problème. li war mooy nga analyser lépp looy dugg pas par pas. amul sens nga am rêve yi gën a rëy boo xamul yoon wi ngay jaar ba àgg ci. comme li ñu la waxoon day mel ni ku yor oto mën a dawal am gasoil waaye xamul fu mu jëm. léeg-léeg nga gis koo xam ne lu nekk lay daj pour réaliser ay rêve am waaye du tax mu bàyyi. c'est parce que dafa xam bu baax li mu bëgg te xam li mu war a def ak défi yi mu war a jànkoonteel pour àgg ci. booy analyser nag di nga mën a moytu yenn erreurs yi balaa muy agsi ci yow. di nga xam itam mbir yi la mën a sauver balaa nga ci àgg. mu di lépp ci pouvoir ajuwut ci mbir yi ñuy def waaye dafa aju ci mbir yi ñuy moytu. ci commencement lépp looy def nag war ngaa xam carrément ni mu jëntal bi di demee nga concentrer sa temps bépp ci loolu. loi numéro 30 mooy bul musa wane sa coono ci ni ngay réaliser mbir yi. foofu day wax ne da ngaa war a wane say réalisation comme si lu naturel la ci yow. nëbbal coono ak métti yi nga daj pour réaliser ko. wanal nit ñi ni li leen jafe da nga koy def ci lu yomb te mën ngaa def nopp loolu. bu ñu gisee ni nag da ngay sonn lool pour réaliser li ngay def loolu day tax ñuy sikki sàkka ci say man-man. bu leen wan mukk nag pexe yi nga teg ak yoon wi nga jaar pour réaliser ko parce que mën nañ koo jëfee contre yow. loi numéro 31 mooy fexeel ba nit ñi di tànn ci mbir yi nga leen di tegal. foofu day wax ni yoon bi gën pour contrôler nit ñi mooy bi leen di wan liberté ci tànn liñ bëgg. te fekk au fond benn jouet la ñuy doon ci seen xol. te loolu mooy nga tegal leen ay mbir yu bari yoo xam ne yëpp sa intérêt la nga bàyyi leen ñu tànn benn. bu loolu amee dañuy sentir ni ñoo tànnal seen bopp mbir yi ñu bëgg. di nga gis ni dina la àgg ci nangu ay mbir yoo xam ne sax dañ ko doon bañ au début. wala boo leen ko bëggoon a forcer ñu bañ ko. nit la yàlla bind mu bëgg ay baat yu mel ni ay liberté wala tànnal sa bopp. moo tax boo leen gëmloo loolu mën ngaa am lu nekk ci ñoom. loi numéro 32 mooy waxal ak nit ñi ci seen imagination pas ci seen réalité. ñu bëri ci nit ñi dañu bëgg di dégg seeni réalité parce que kontaanuñ ci réalité boobu. loolu moo tax dañuy bëgg ku leen di rêveloo gëmloo leen ni rêve yooyu dina mës a nekk réalité. képp ku mën a def loolu ci nit ñi nag di nga am ci ñoom pouvoir bu rëy. ay rêve kese doyul day soxla jëflante ak réalité ak dëgg gu àndul ak découragé. pour nga am pouvoir nag faaw nga not sa réalité pour changer li nekk ci sa kanam. changer réalité nag day yàgg day laaj muñ. réalité boobu nag léeg-léeg day doon lu métti ci nit ki. moo tax ci nit ñi gën a bañ mooy ku leen koy fàttali chaque jour te doo leen pousse pour ñu rêver.
loi numéro 33 mooy xamal point faible képp koy jëflanteel. nit koo gis nag am na point faible boo ko see xam point faible boobu nag mën nga koo exploiter ci sa intérêt. ñun ñëpp am nañ lu ñuy nëbb bëgguñu kenn xamal ñu ko moo tax dañuy jël benn barrage baare ko diggante loolu ak nit ñi. mu ne effort boobu ngay def nag pour nëbbu loolu dina la jëlal énergie bu bëri. li nga war a xam mooy ñun ñëpp am nañ ay point faible te nëbb gi nga koy nëbb du tere mu feeñ. pour nga xam point faible nit ki nag day laaj nga bàyyi xel ay réaction. benn borom xam-xam day wax ni amul kenn ku mën a nëbb point faible am. boo tëjee sa gémmiñ mën nañ koo xam ci say baaraam. secret yi day génn fépp ci nit. secret bi nag nekkul ci li ngay wër waaye mi ngi ci ni nga koy wëree. waxtaan wi ngay waxtaan ak nit ñi chaque jour day fees dell ak ay point faible. pour nga mën a xam loolu nag faaw nga doon déglukat. doon déglukat day encouragé ki ngay waxal ci mu wax lu bëri. ñu bëri ci nit ñi nag seen point faible day doon loo xam ne ci ngone la leen ni toppee. moo tax boo xamee ngone nit ci am nga meilleure chance pour xam point faible am. bokk na ci li la ciy dimbali nga xool li nit ki di wane. en général li nit ki di wane contraire bi mooy nekk ci moom. koo gis muy wane ak njàmbaar ak ñemee li ci ëpp ab ragal lay doon. ñenn ñi bëgg siiw mooy doon seen point faible ñenn ñi bànneex. boo xamee nag ku nekk ci ban côté la bokk am nga possibilité contrôler bëgg-bëggam. loi numéro 34 mooy defal sa bopp buur nit ñi jëflanteeg yow comme buur. place bi nga teg sa bopp li ci ëpp foofu la nit ñi di teg. booy jëflanteeg nit ñi nag ci doyadi ak yërëmtalu ku doyadi lañ lay jàppee. mu ni jëflanteel comme buur nga xam ne dañuy forcer seen bopp ci wegu ak màgg. bu ko defee nit ñi jàppee leen noonu. yëkkatigul ci sa jëflante ndax nit ñi jàpp ni da ngaa judd pour nekk buur. en général nit ki mu def boppam rek lay doon parce que day jëf-jëfi kooku. jëfal jëfi buur boo doonul buur it nit ñi xam ni mérité nga doon buur. loi numéro 35 mooy maîtriser sa temps. foofu day wax ni bul wane yàkkamti wala ëppal ci say affaire. ndax loolu day wane ni mënoo contrôler sa émotion ak sa temps. nekkal ku mën a muñ ku dal ndax nit ñi gis ci yow gëm sa bopp. bokk na ci maîtriser sa temps lu nekk nga wutal ko heure boo koy def. nga bañ a bàyyi ba temps bu ndaw dese la ngay njëkkanteeg moom. bu boobaa doo def li nga war a def ni mu waree te day yóbbu sa énergie da lay stressé. loi numéro 36 mooy xeebal mbir yi nga mënul jot. concentré wu ci mbir ak mu mën a doon da koy jox dayo bu moomu. boo bëggee natt dayo bi sa noonu am xool ko ci attention buñ ko jox. boo bëggee dara nag te mënoo cee jot xeeb ko. maanaam waneel ni taxulaa jokk na soxla woo ko. looy gën di ñàkk a faale ay mbir sa place di gën a kawe. bàyyil xel ni yow yaay décider bàyyi mbir mu lay sonal wala mu lay stressé. naka noonu tamit yow yaay décider mbir yi ngay bañ a faale. nit ñi lay jéem a ignorer wan leen ni mérité wuñ sax sa attention. mu ni li gën loo mën a def ak yóbbu la sonal nag mooy nga bañ koo faale. bu dee mënoo koo bañ a faale nga jéem koo rey ci secret. mais pas ngay concentré wu ci benn échec. bu fekkee ni nag da ngay yàq sa temps ak sa énergie ci mbir yu ndaw yu mel noonu bul yedd kenn yeddal sa bopp. bul faale képp koo xam ne mënul nekk menace ci yow. Idrissa day wax ni nit ki mën nga koo dóor mën nga koo humilier mu jéggal la bàyyi la. waaye nit ki boo ko faalewul rek mu wan la nooneelam ak mbañeelam ci yow. par bi gën boo mën a def ko la bañ mooy nga bañ koo faale jàppe ko comme ku juddoogul. ñaata nit nga xam yoo xam ne kenn xamu leen ba keroog ñuy attaqué ku siiw mu tontu leen. amaana bu leen tontuwul woon di leen dund ba dee kenn du leen xam. loi numéro 37 mooy jouer ci gis-gisu nit ñi. foofu day wax ni dimbalikul ci ay image ak ay gestes symboliques. loolu day tax nit ñi yéemu ci yow loolooy waral duñ gis gestes yi ngay def pour àgg ci pouvoir. défendre gi ngay défendre say xalaat ci ay wax mën la indil ay problème. parce que nekkul ni ay wax chaque instant lay àgg ci objectif bi tax borom wax ko. ndax wax kenn ku nekk mën nga ko analyser nu mu la neexee. waaye li ñuy gis tey àgg ci objectif am sans borom di dugg ci risques yi nekk ci wax. parce que day yëngal suñu ay sentiments sans mu bàyyil ñu temps pour xalaat wala sikki sàkk. loi numéro 38 mooy gëmal lu la neex waaye defal li neex nit ñi. boo wanee nit ñi ni bokkoo ak ñoom ci mbir yi ñuy def ak yi ñuy wax. wala nga indi ay xalaat yu bees yuñ xamul. dañuy jàpp ne da nga leen a xeeb wala da ngay rëy rëylu ci seen kaw. loolu day tax ñi wut ay yoon yun mën a jaar pour daaneel la. li war mooy nga jaxasoog nit ñi respecté leen seen i aada ak seen i cosaan. bul wan say xalaat lu dul ñu sës ci yow wala ñu ko mën a comprendre. borom téere bi nee na da daan nëbbu ay xalaatam di wax ay mbir yu mu gëm. dëgg gi naqaree dégg nag mooy ñun ñëpp léeg-léeg dañuy nëbbu li nekk ci suñu xol. parce que société bi moo nanguwul ñuy feeñal lépp luñ bëgg wala lépp luñ gëm. depuis bi nekkee gore dañ ñoo yar ci wax nit ki li mu bëgg a dégg. pour nga bañ koo merloo wala nga koy mal à l'aise. loolooy li ñuy wax ni du lépp la ñuy wax. ñun ñëpp am na lu ñu gëm ci suñ biir waaye dañ koy nëbbu sol beneen masque buy tax nit ñi nanguñu ci seen biir. li tax sax da ngëm-ngëmu nit ki jafe nag mooy ñëpp ci ñoom dañuy doon ngëm-ngëm yooyu saa ñu xalaat. mooy waral duñ ko bëgg a changer te képp ku leen wan lu bopp rek loolu dañ lay mere. duñ ci yem waaye dinañ def pexe muñ xam pour venger wu ci yow. ñu muus nag dañuy xam ni mën nañoo wax wala ñuy def comme nit ñi te du tee ñu gëm li ñu gëm. loi numéro 39 mooy yëngalal ndox mi pour rëbbu jën yi. mer dafa doon loo xam ne day tax nga perte sa valeur. moo tax da ngaa war a dal contrôler sa bopp. waaye boo ko mënee da ngaa war a merloo sa noonu perte loo ko contrôle am te nga dal bañ a wane mer. loolu day tax nga gën a yëkkatiku ci kawam.
puusal sa noonu lépp lu koy merloo bu meree mën nga koo manipuler comme xale bu ndaw xamal ni nag mer du tax nit ñi bëgg la wala ñu topp la du def lu tax nit ñi sikk sàkka ci sa doole sa pouvoir ak wane sa faiblesse bu bëree rek lu ko nit ñi gis ci yow da ngay ñàkk carrément place bi ñu la tegoon bu ndox mi dalee say noonu dañuy am taaw comploter contre yow wala ñu attaqué la moo tax da ngaa war a yëngal ndox mi pour jën yëpp tàbbi ci mbaal gi ñu bëri rek dañuy jàpp ni wane seen mer day wane seen doole ak seen pouvoir alors que ni contraire bi lay def mer day wane faiblesse ak tële gi nekk ci nit ki nit ñi mën nañu laa ragal ci commencement bi waaye bu yàggee dootuñu la respecté te say noonu dañuy xam ne yow noonu bu yombal jënti nga loi numéro 40 mooy defoon attention ci lépp lu ñu lay jox gratuit foofu day wax ni lépp lu ñu lay jox gratuit tee ci ndax mën naa doon pexe pour nax la wala contrôler la moo tax moytul loolu da nga fay prix wu lépp lu am valeur ci yow da nga bañ a nay parce que am nay du mus a am pouvoir ci monde de pouvoir da ngaa war a contrôler lépp ci prix parce que lépp loo gis am na prix te li nga fayul prix en général sax bopp nga koy fayee comme jàpp ni nit ki am na ci yow àq parce que am na lu mu la defal ba dootoo ko sañ a bañal dara borom pouvoir yi dañuy sante woo am liberté ci seeni décision ak seeni occasion parce que lépp lu mu doon dañ koy fay ba mu mat loolooy waral duñu complexe bay dugg ci ay problème loi numéro 41 mooy moytul di jël place ku màgg nit ñi dañuy respecté ki commencé mbir waaye dañuy xeeb képp ku koy toppandoo mu ni bul basé wu nag ci passé boo xam ne liggéeyoo ko sotal sa yoonu bopp nga bàyyi yoonu ñeneen ñeeg seeni borom loolu day tax nit ñi màggal la fonk la Machiavel day wax ni bi ñu commencé doon nguur ci la doom yi commencé yàq jéematuñu réaliser li seen baay réaliser ci mbaax ak ngëneel waaye li ñuy yittewoo mooy tàyyeel ak seen bànneexi bopp passé day suul ndaanaan ba du defar àdduna bi mu bëgg parce que day gis ni force la ci moom mu jaar fi baayam jaar doonte gaañu nañ bu yàgg pouvoir dëgg nag mooy nga andi lu bees luy remplace li màgget mooy dul di jël place ku màgg ndax bu boobaa da ngaa war a def lu double lim def pour romb ko te nit ñi dañuy jàppe kuy toppee benn copie te mënoo dindi loolu yoonu toppee nag day bëri ay concurrent waaye boo jëlee sa yoonu bopp di nga gis ni yaa gën a niiw ay concurrent te day yomb nga feeñ loi numéro 42 mooy dóoral sàmm bi jur gi tasaaroo foofu day wax ni problème yu mag yëpp booy xool kenn ku soxor mooy nekk ci ginnaaw mooy influencer mbooloo mépp bul bàyyi ñooñu ñu libre di gën a yàqal nit bul bàyyi ba problème yi ñuy indi gën a bëri wala ngay fexe kontaan loo leen ndax doo ko mën écarter leen ci nit ñi wala nga dàq leen dóoral sàmm bi nga xam ni mooy jiital jur gi bu ko defee xar yëpp tasaaroo boo xasee xam ki waral coow li réaliser nga réalisation bu rëy ci base yi pouvoir li ci des mooy nga tàqalikook dooleem te mooy nit ñi muy influencer loolu moo tax ngay gis président yi bu ñu gisee kenn ko commencé am mbooloo ñu bëgg koo sàkkal pexe bu dee opposant la ñu tëj ko bu dee ci ñoom la bokk ñu fal ko poste boo xam ne dootul am jotu nit ñi wala dootul am accès ci ñoom secret bi mooy nga jubale sa dóor ci sàmm bi loolu day tiital xare tiitaange boo xam ne mënoo ko sax imaginer boo bëggee dóor ab savalier miser fas wi boo bëggee tas gang écraser ki nekk ci bopp bi parce que day jafe loolu nga écraser ñëpp loi numéro 43 mooy bul jéem a xëccee nit ñi ci doole def ko ci teey ak ci xel xamal nan ngay xëccee nit ñi ba ñu def li nga bëgg ki nga xëccee ci xel kooku day continuer di la topp ak lu mën a xew pour nga mën a jëflante nit ki ci xel nag tey laaj nga xam état d'esprit ak ay point faible am ñàkk a faale sentiment ñi la topp nag day tax ñu bañ la jëlal sa temps pour xam sentiment wu ñi ngay jëflanteel xol nag mooy caabi pour àgg ci ñu bëri ci nit ñi parce que ñu bëri ci ñun comme ay xale sentiment rek la ñuy demee moo tax boo bëggee nooyal xolu ñi ngay jëflanteel faaw ngay jéggalee ko jëllale yëngalal sentiment ragal ci ñoom waaye bul fàtte sentiment yu demee ni ki mbëggeel ak liberté ak familial ak yu demee noonu boo leen jaaree ci sentiment yu mel noonu ba ñu nangul la dinañ doon ay alliés yu lay dimbali seen diir gi dund xamal ni bëri ñu lay jàppale mooy saxal sa pouvoir moo tax dangaa war a am ay xarit ak ay alliés ci mboolem domaine xamal ni bis dina ñëw nga soxla ndimbalu kenn ku nekk ci ñoom nit ñi nag dañuy tabax ay miir ci seen digganteeg ñeneen ñi bul mës a jéem a forcer miir boobu ndax saa boo ko forcer ñu tegal la beneen miir solution bi mooy miir bu nekk am na buntu bu nekk am na caabi fexeel ba xam buntu bi nga war a jaar bañ ubbil la nga àgg ci ñoom loi numéro 44 mooy jaxaseel sa noonu ci stratégie de miroir loolu mooy ngay roy jëfi ñeneen ñi pour perturber leen tiitloo leen perteloo leen contrôle ñu yaakaar ne xam nga li nekk ci seen xel stratégie de miroir nag bokk na ci stratégie yi gën a efficace te ñu néew ñoo ci mucc bu ñuy xool seetu li ci ëpp duñu gis lu dul li ñu bëgg a gis duñu bëgg a seetantal bu baax ndax bañ a gis ay défaut waaye bu ñu seetantalee bu baax dinañ gis suñ bopp dëggantaan comme ni ñu ñeneen ñi gisee te mooy nit simple comme ñëpp stratégie de miroir nag mooy ñu def suñ bopp seetu bi ñeneen ñi gisee seeni picc ak seeni défaut pour stratégie boobu nag am na ñaari yoon benn bi mooy nga toppandoo seeni jëf ak seen façon de faire ngir stressé leen perteloo leen contrôle beneen bi mooy nit ñi gis ci yow seen bëgg-bëgg ak seeni mébét loolu da leen di nax day tax ñu wàcc seen garde
ci ñaari yoon yëpp da ngay perteloo sa élève stabilité am moo xam ci mer wala ci confiance ñaar yëpp nag day tax nga mën koo contrôler defloo ko li nga bëgg. loi numéro 45 mooy wowal nit ñi ci changement waaye bul changer lu bëri ci benn pas. ci théorie ñun ñëpp a gëm ni changement mënul ñàkk waaye ci suñu ay jëflante dañuy continuer di def li ñu daan def. porté changement nag day heurter nit ñi da leen di pousser ci révolution boo bëggee changer dara nag bul wane ne lu bees la waaye présenté ko comme si progression la ci di passé. bëgg a andi lu bees nag bu mu nëbbu say bët comme ni nga xamee ni mënoo fexe ba nit ñi gis mbir yi comme ni nga koy gisee. naka noonu mënoo leen forcer avenir boo xam ne day tegu ci changement bu métti si ñoom loolu boo ko bëggee def doo ci jël lu dul opposé wu ak révolté wu. passé dafa am pouvoir ci nit ñi ay souvenir am day mel comme si que moo gën présent bi moo tax boo écrasé li nit ñi miin day bàyyi ci ñoom benn vide bu jékki dayoo léegi loo doon indil du am benn valeur ci ñoom moo tax nag bul yee yëg-yëg yooyu ci ñoom. Machiavel nee na amul dara lu gën a metti lu gën a danger lu gën a dige échec nga andil nit ñi ay réforme wala ay habitudes yu bees. loi numéro 46 mooy bu ëppal mukk ci wane sa supériorité ak say xéewal. danger la ñu ne wër gis ni yaa leen féete kaw li gën a danger nag mooy nga wan leen ni amoo ay défaut ak ay point faible loolu day indi ci ñoom iñaan te iñaan googu day jur noonu bokk na ci muus nga wan nit ñi défaut boo xam ne du la lor ci sa personnalité wala sa place. loolu dina la musal ci iñaan parce que dañ lay gis comme kenn ci ñoom maanaam nit ko am défaut comme ñëpp mën nga aar sa bopp ci lu yomb boo wanee nit ñi ni yaa ñoom a yem yéen a bokk ay yoon yéen a bokk ay base nga jël ci ñoom ay alliés ci ñi la féete suuf jox leen pouvoir pour nga mën a am seen ndimbal saa boo ko soxlaa nga bañ a wan nit ñi ni yaa leen ëpp alal jëflanteel ak ñoom comme si ñoo la ëppale bul bokk ci kooy nga xam ne dañuy jàpp ni nit ñi dañ leen di bëgg buñ wanee seen am-am ak seen mën-mën en général nit du nangu ku ko féete kaw mu ñu dajee nit ku ñu féete kaw ci capacité ak ci talent wala ci pouvoir da ngay sentir dérangement ak stress parce que féete kaw googu mu ñu féete kaw day menacer suñu yëg suñu bopp day tax ñu jàpp ni suñu man-man dafa des te muusuñ comme niñ ko foogewoon. loi numéro 47 mooy bul passer say plan foofu day wax ni instant victoire li ci ëpp mooy temps bi gën a danger am yi ngay am ay ndam nag mën na laa pousser nga ëppal ba passer objectif bi nga xam ne da ngaa passer te dund yëpp pour réaliser ko. ngëm-ngëm bopp boobu da lay kereel ay noonu yoo xam ne doo leen mën a maîtriser bul bàyyi ndam yi ngay am muy yóbbu sa xel transfert say objectif te boo ko réaliser bul naagu borom pouvoir yi du ñu mus a réaliser dara ba tax ñu naagu boo gisee jaar nga ci yoon am ci réussite continuer ci yoon boobu. réussir nag day jeexital ci nit ki ci ay xalaatam da koy pousse ba tax day jàpp ni amul dara lu ko mën a téye loolu mën na laa yóbbu ci nga def ay njuumte yoo xam ne day faagaagal lépp li nga amoon ci ay réussite. loi numéro 48 mooy àndal ak xew-xew yi bul sax benn place sax yi ngay sax ci benn méthode day tax say noon mën a xam say déplacement mën a lire plan yi ngay teg bu ko defee attaqué la day yomb tegal say plan ci lépp looy def di début à la fin balaa nga ciy soow waaye bul bàyyi say noon ñuy comprendre li nga bëgg a def yoon bi gën pour nga aar sa bopp mooy nga mel ne ndox bañ a jël benn melokaan bañ a jël benn couleur bul tënk sa bopp ci sax ci benn mbir parce que lépp day changé. borom pouvoir yi en général ci seenu ngone nañuy am ay fort ak ay capacité yu jéggi dayoo ñu mën a créer ay réalités yu bees yoo xam ne day yéem société bi ci ay xalaat yu wuute loolu moo leen di may pouvoir waaye li ci ëpp problème day commencé am bu ñu màggee indiwul leneen lu bees day mel ni nit ñi dañ naa leen pousse leen bàyyi kuur beeg ñuy créer lu bees looy gën di màgg da ngay gën di soxla beesal sa bopp te loolu mooy da ngay soxla di am ay xalaat yu bees pare pour dékku bépp changement mën a am capacité wu méngoo jamono nag ak changer say méthode loolu la ñuy tuddee génie. kon gars yi fii la ñuy yem ak yéen ci téere bi di leen jéggalu ci guddal gi waaye lépp rek pour bëggoon ngeen gën a jariñu la question du jour bi mooy ban loi moo la gën a marqué ci téere bi ñu lay ñaan nga wax ñu ko ci commentaire yi bul fàtte abonné ci chaîne bi tamit vidéo bi da nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ